Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. asalaamaaleykum mbokku internet yu Média Plus 221 ñu ngi leen di nuyu ziar leen bu baax a baax di am mbégte ak contenté saa su ne di bokk ak yéen ci seen émission bi nga xam ne Talk to Me la tudd maanaam parle-moi bu ko defee nag bii mooy seen 3e numéro ñu ngi dalal ki nga xam ne moom mooy Imam Moussa Mbaye nekk na éducateur entrepreneur te aussi nekk na ci responsable parti politique bu PASTEF. duñu fàtte ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu 2 sponsors leaders ISMI Institut supérieur de management et d'informatique ñi ngi fii nii ci Keur Massar ci côté garage Ndiaga Ndiaye bi ñi ngi foofu ak seeni 3 campus duñu fàtte aussi ki nga xam ne moom mooy EITS équipement informatique et téléservice bu ko defee nag sama gars yi comme ni ñu koy defee saa su ne bu fekkee da ngeen témoin d'un événement et que bëgg ngeen ko fësal mën ngeen ñu woo suñu numéro commercial bi nga xam ne mooy 77 750 48 73 Imam Moussa Mbaye maa ngi lay nuyu. soxna si maa ngi lay ziar di wax bismillah di ziar internet yëpp di leen baal àq ci weeru koor bi di leen baal di ñaan yàlla mu may ñu fekkee ko at yu bari incha allah di ko fekkee ak wér nag di ko fekkee ak tal allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. macha allah waaw gis nga Imam Moussa Mbaye ñu ngi am mbégte contenté dalal la sur le plateau tey nag dama bëggoon xam boo ñu doon wax tey kan mooy Imam Moussa Mbaye. waaw Imam Moussa Mbaye benn jeune la comme jeune yëpp juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal si je peux dire Sénégal c'est comme que dañ nekk ci benn logique gu dajale léegi war nañ sax éviter di wax yenn position géographique yooyu moo tax dama bëgg léegi chacun doit se sentir uniquement et simplement sénégalais ko defee moo tax ma ni la sénégalais laa bu juddoo ci réew mi yaroo ci réew mi màggee ci réew mi bi jàng jotee du ma ne sax bi jàng jotee ndax ñi ngi continuer di jàng ba léegi jàng moom amul àpp waaye nag bi ñuy gënee nekk ndaw jàng nañ daara jàng nañ école franco-arabe jàng nañ école coranique dem nañ université jàng nañ British def anglais def nañ aussi management donc en quelque sorte lu ñu war a jàng daal li ñu jàpp ne war nañ ko jàng daal pour l'instant ñu ngi ci te bàyyeeguñu ba léegi nag ñu ngi ci ndax àdduna moom xam-xam moom day nekk loo xam ne ni à chaque fois du doy. macha allah loolu am na solo trop parce que comme ni mu ko waxee rek àdduna moom saa boo ci nekkee xam-xam du doy comme on le dit on est toujours en quête perpétuelle du savoir. bu ñu jógee foofu Imam dama bëggoon tey ñu ñëw ci 5 ans en arrière 5 ans en arrière Imam lan la jot a dund ci li nga xam ne ci lu neex la comme mbégte ak lan la jot a créé 5 ans en arrière. waaw bu nekkee quelle question je peux dire question bi doy na war trop
5 ans en arrière moom yaakaar naa ni il faut avoir la mémoire de l'éléphant pour s'en rappeler. Mais nag en quelque sorte j'espère que quand on a la fierté de vivre on doit se rappeler de tous les moments qu'on a eu à partager avec les gens. moo tax 5 ans en arrière on a vécu que du bonheur parce que aussi avant tout ay jullit lañ et après tout aussi ay jullit lañuy doon te doomu adama moom warul tànnal loo xam yàlla moo koy tànnal donc lépp lu ñu traversé rek day nekk loo xam ne neex nañu waaw 5 ans yi on a eu à mettre en place là où nous avait trouvé là muy école bi nga ñu fekk muy une école franco-arabe du groupe scolaire privé franco-arabe Imam Moussa Mbaye 5 ans yi mettre nañ ci en place benn école de langue bu tudd Gandhi English Center ak 5 ans yi mettre nañ ci en place benn bergerie bu tudd ferme Al Imam 5 ans yi lépp mënuñu ko wax mais en quelque sorte jàpp nañ ni loolu moom mettre nañ ko ci en place mu nekk loo xam ne nii franchement suñu fierté la am nañ ci mbégte balaa ci kenn am fierté ñun ñu ko mettre en place ñoo ci am fierté ndax yàlla mayu ko ñëpp tey au moins dina am loo xam ne ni bu ñu toogee jàkkaarloog seetu bi dinañ xam ne y a quelque chose qu'on a mis en place pour notre société pour les personnes vivant dans notre société parce que aussi il ne faut jamais demander c'est ce que la société peut faire pour nous mais il faut en quelque sorte en premier lieu demander lan nga defal sa société loolu ñun moo nekk suñu créneau c'est que moo tax chaque jour bu ñu xëyee ci la ñuy xëy ci la ñuy gont lan la ñu war a apporter la société lan la ñu war a apporter la jeunesse lan la ñu war a apporter la communauté en quelque sorte. macha allah loolu am na solo trop bu ko defee dañuy taxaw fi nga xam ne mooy école bi nga xam créé nga ko mu nekk école franco-arabe début yi comment ça a été est-ce que da nga tëb nga ni xaaral ma créé ko ou bien dafa am ñi nga xam ñoo nekk sa ginnaaw benn équipe bi nga xam ne yéen a ci waxtaan nga ne ah pourquoi pas ma taxawal école franco-arabe bi. alhamdulilah école franco-arabe bi. je peux dire que c'est histoire bu xaw a yàgg la ndax man sama étude ci école franco-arabe bi laa ko dooree mais nag c'était pas à Kër Massar à l'époque on était à Guinaw Rail Guinaw Rail lañ nekkoon sama papa puisque moom il est un arabisant il est un imam machallah bëgg ko gëm ko te aussi il était enseignant on dit même pas il était enseignant parce que on est enseignant et on meurt enseignant alors enseignant moom comme ni jàng nekkee da ngay ba ngay juddoo ba ngay dee noonu la enseignement nekkee ba ngay juddoo ba ngay dee donc il ne faut jamais dire il était enseignant donc loolu moom lapsus la góor gi moo ko tegoon di ci góorgóorlu ba yàlla def appuyage bi ñëw jaar Guinaw Rail fi école bi nekkoon ñu mujjee obligé break ko ñëw Kër Massar toxu si fi bi ñu toxu see fii nag à l'époque j'étais à l'université je me suis dit pourquoi fi nga xam ne nii man am naa chance su jàng ci parce que am naa chance jàng français jàng arabe jàng alxuraan te lu ci bari école bi ci laa ko jëlee pourquoi pas cette chance là du ma ko tendre xale yi donc ma waxtaan ak góor gi ne ko man fii dama fi ubbi école franco-arabe mu ne ma dina xaw a doy waar moo nekkoon nag baaf tout début sera difficile tout début est difficile je sais que ce sera difficile mais nag aussi ku bëgg akara moom da ngay ñeme kaani comme ni ñu koy waxee te aussi ñun daal moo tax ñu teg ko ci ko defee vraiment c'était un peu difficile comme tout début mais alhamdulilah vraiment ñu ngi sant yàlla ba am def nañ fi cycle préscolaire cycle élémentaire ak cycle moyen vraiment mu nekk loo xam ne ni ngeen yokk ñu ñaan rek incha allah xam ne du pour ñun mais c'est pour la communauté. incha allah j'espère que du ngeen jànkuwante des fois quelques jafe-jafe maanaam ci côté élèves yi ak ci côté parents yi. waaw kii di enfant moom di problème parce que xale moom bu amul jafe-jafe rek dafa feebar. li ñuy wax naan ñun dañoo bëgg lu yomb. dañuy jur xale di ñaan yàlla bu muuma yàlla na wax
bu waxee ñu ne ko noppil da ngaa bari wax. c'est vrai boo juree doom da ngay ñaan yàlla bu mu nekk ku am ay laago tànk wala nangam. bu commencé dox nga ne ko yaa mën dox donc ñun on vit avec les problèmes avec les enfants. xale moom égal problème. waaye nag da ngay fexe ba problème yi di raar. ndax xale moom boo ko xañee problème rek yaa ko xañ épanouissement. parce que il ne faut pas être paresseux. il ne faut pas être impatient. ñaar yooyu boo ci def rek. yow xamal ni doo bokk ci ñi nga xam ne ni yaa war a gérer xale yi. parce que xale yëpp a yem benn chance rek la ñu rawante mooy xale yi dañu am chance grandir ci parents yu am patience. parents yu am cawarte. mais la société d'aujourd'hui dañuy bëgg du ñu sonn ci xale yoo pare xale yi mel leen neex. bu xale bu waxee sax nga ne ko yaa bari wax. donc loolu moo tax en plus nekk ci banlieue bi te quand on parle de la banlieue. ak li mu àndal yëpp. yombul ci xale yi. parce que xale banlieue développement bi dafa bari. de par ci de par là boo génnee sa buntu kër rek yaa ngi dajeeg ñoo xam ne ni ñu ngi la bëgg a këf pour yóbbu la ci ñoom li ñu gëm. école bi di la xaar pour proposer la leneen li nga xam ne moo gën. donc loolu noonu bu parent bi amul benn taxawaay bi aussi. école bi du mën a def lépp. léegi nag day nekk benn collaboration boo xam ne ni entre l'élève l'école et le parent. loolu nag mooy tax liggéey bi di difficile. des fois di nga ci dajeeg parent boo xam ne ni vraiment xam na boppam xam na li mu war a def. dala si jàppale ba nga xam ne doo sonn. waaye des fois aussi di nga dajeeg benn parent boo xam ne ni franchement bëgguma ko sax di wax. mais day xaw a saggan. day jàpp ne école moom moo war a def lépp ci xale bi. te xamul ne première classe bi école bi war a def mooy kër ga. waaw kër ga mooy première classe bi. mais parents yu bari dañuy raté classe boobu. dañuy jël xale bi rek jébal la ko jàpp ne tout se fera à l'école bu dekkoonee kër ga sax. ñu ne bu subaa dina la boole musée. mais li moom. da ci raxasu ba set. ça ne doit pas se passer ainsi. parent bi dafa war a xam ne moom mooy premier maître. waaw moom mooy premier directeur. moom mooy premier enseignant moom mooy premier élève ñun on est juste là pour seconder pour defal ko li manqué li mu mënul. dañ koy yeggali. donc pour résumer rek nga xam ne enseignement bi moom. c'est trop difficile mais nag parents yi des fois di nga gis parent boo xam ne ni yombalal na la ko lool vraiment. merci beaucoup. li mu wax franchement am na importance bu baax parce que école tey buñ ko fi tegee c'est juste pour que lan xale bi dina am éducation ci biir këram d'abord. bu ko defee bu ñëwee école ñu mën ko jàppale mën ko aider et jamono bi toll na fi nga xam ni c'est vraiment rare nga gis ay parents yi nga xam ni dañuy établir mooy lan relation significative ci seen doom yi ba ñoom affection boo xam ne mooy lan patience écoute parce que léegi gis nañu c'est très rare et que parents yi dañuy jël lépp jéeg ko teg ci loxo yi nga xam ne ñoo leen di jàngal or que ni affaire bi dañ ko war a partager. waajur dafay def wàllam école aussi def wàllam nit certes dina dëng waajuram am ci njortu bu rafet yóbbu ko tey école te école imam franchement dina def seeni doom ay valeurs yi nga xam ni macha allah fu ñu génnee nit dina leen daw te je pense que ni tey loolu fierté la jeune bu mel ni moom muy réaliser loolu di xalaat ne man de sama population wala sama société il faut que ma def li nga xam ne am na importance jëm leen a jàppale et vraiment chapeau à lui ñu ngi ko ci rafetlu di ko sant te yàlla ubbi yeneen xéwale ba muy doon yeneen école incha allah. léegi bu ñu jugee foofu en tant que éducateur imam dañuy ñëw ci côté entrepreneuriat léegi imam lan nga ñu mën a wax foofu parce que gis nañ ici au Sénégal buñ ne diw entrepreneur la rek. am na contexte bu ñu koy jëlee d'abord léegi lan nga mën a clarifier sama mbokk internet yi ci côté boobu. waaye xam naa nag dina nekk question bu xaw a compliqué parce que sénégalais bi dafa am lu mu déggee entrepreneuriat bu pare comme ni nga ko waxee léegi nii donc dina xaw a jafe lool pour nga dindi loolu teg fa leneen sénégalais moom. dafa xaw a têtu dafa xaw a dëgër bopp ci dégg-dégg ak ci gëm-gëm en fait entrepreneuriat lépp lu taxaw ci àdduna
ça a été entrepris même suñu existence ci kaw suuf yàlla xëyul rek sànni ñu fii da ko entreprendre di ko defar ba nit war a ñëw mu indi ko di ko gunge nag bu waree taw mu taw bu waree saxal mu saxal bu waree nawet mu nawet bu waree noor mu noor donc vous voyez bien que c'est une entreprise boo xam ne nii ça déroule donc loolu mooy entreprise takk soxna sax dañ koy entreprendre doo xëy suba rek ne yaay damay takk soxna la papa damay takk soxna donc en quelque sorte lépp loo gis on l'entreprend xale yi nag ñoom boo nee entreprise rek comme ni ma ko waxee dañuy jàpp ne milliard bâtiment bu ngande wala lu rëy loo xam ne daal c'est quelque chose de trop matériel or que entreprise sa biir kër nga nekk je prends mon cas man bi may nekk élémentaire laa commencé jënd ay jëndax yu weex muy jur may jaay man waaw ma dem ba comment dugg au secondaire di jënd ay cuuj jamono jooju ñu ngi jaay ay caaro yu ay cuuj 300 cuuj 200 nga dem caaro jënd 5 cuuj denc yar ceeb yi des suñu kër ñu leen koy jox buñ demee ba màgg nga saa yoo amee soxla jël benn yóbbu jaay quelque fois de sama papa wala sama yaay rey ñaar bu ma ñëwee ñu ne ma rey nañ sa ñaari ginaar dama ne da ngeen may fay ñu ne ma ñaata ma wax ñu génnee xaalis jox ma day neex ci xol bu ko defee yow boo demee école da ngay nekk le roi ndax da ngay am loo xam ne ni yaa ngi ko yor sa poche dem naa dem ba nga benn instant sa passe bu école sax da nga koy mun a resal sa bopp après bi ma paree ci ginaar yi yar ay lapin boole ko ci ba maa ngi ci ginaar yi ba léegi boole ko lapin yi ut ay pigeon boole ci léegi instant yi may wax ak yow nii j'ai une bergerie maa ngi yar ay xaru laadum donc entrepreneuriat dafa nekk loo xam ne nii dafa war a nit ki da ko war a judduwaale xam ne warul nekk chaque fois ñu koy jéemal di ko defal nit ki dafa war a jéem di def waaw jéem di def nag mooy nga xalaat yow lan laa war a mën a def actuellement nga commencé foofu waaw affaire yi it's from 0 to waaw nekkul rek da ngay commencé ci top mais da ngay commencer 0 celui qui a 100 francs war na ci mën a entreprendre celui qui a 500 war na ci mën am lu mu ci def celui qui a tey booy dox ci mbedd bi ci kaw tali bi da ngay gis benn suñu mbokku Saloum bi nga ku gàddu benn 10 takku gerte yu 100 francs di daw ci tali bi pourtant li nga koy gis noonu ngandim entreprise la parce que ñaanul yàlla dundam yëpp mu yem ci kaw tali boobu ak juróomi gerteem yooyu la fukki gerteem yooyu mu ngi ñaan yàlla fii yëpp ci kanam tuuti mu yor ay magasin yoo xam ne day jaay dugub day jaay gerte day jaay nangam te kooku boo ko toppee 5 ans dina la wan place am mais ñun li ñuy bëgg rek mooy nga xëy sol sa costume cravate dem bureau wala nga xëy ñu ubbil la benn boutique cosmétique bu nga toog wala nga xëy lu pare daal te nag aduna sax sotteegul donc nit mënu fee am lu sotti en quelque sorte il faut que ñu xam ne entreprise du ay millions du ay milliards mais entreprendre mooy jéem nag loo mënul lañ koy def boo ko mënee nekkatul entreprendre parce que loo mën moom dootoo ko jéemati da nga ñëw rek def mu jàll ok merci. monsieur wax na lu am solo suñu mbokk internet yi donc li muy wax fii ak li mu wane fii mooy lan nekk jeune taxut a yaafuus ñëpp mënuñoo nekk ci biir bureau yi des fois nag nit li ndaw li nga am ci ngay jéem sabablu ñax am aussi patience te loolu dafa nekk li nga xam ne am na solo trop ci doomu aadama parce que dara xëyul xëy sotti tey dara dàqul nga taxawal loo xam ni amoon na ñëpp dinañ ko coow mais dangay fier wax sa jaar-jaar nga ni lii ak lii laa am te je peux dire que référence parce que tey nit boo amee tey lu ndaw bul ko xeeb comme ni mu ko waxee tey ñi nekk tey ci tali bi di daw guddeeg bëccëg suba ak ngoon xooluñu naaj xooluñu dara ñoom li leen amal importance mooy que ci li ñu nekk yàlla barkeel ko ba ñu am leneen ak leneen donc il faut que ñu am benn esprit de dépassement mooy la ñun ñëpp mënuñoo nekk ci bureau mënuñoo toog ci entreprise ku ci nekk yàlla ak lim la jagleel donc bu la jagleelee beneen yoon defal tout ton possible ba sa moroom yi li ñuy am yow tamit nga ñafe am ko ñàkk jëriñu parce que je peux dire que loolu dara dàqu ko yéen a ngi ci seen émission ba tey Talk to Me duñu fàtte suñu 2 sponsors leaders yi nga xam moom mooy ISMI ak EITS Moussa sànq imam sax je veux dire sànq yaa ngi doon expliquer nga ni da nga yor benn bergerie je pense
bergerie boobu nan nga def ba taxawal ko ak des fois yan jafe-jafe nga ci rencontré ci sa diggante ak clients yi. waaw comme tout Sénégalais bu yore bergerie rek bëgg la avant tout comme ni ma la ko waxee li ma njëkk a entreprendre moom mooy élevage ndax comme ni ma la ko waxee ay jinax yu weex laa njëkk a commencé di jënd donc loolu xam nga ni yàgg na. je me rappelle sama jinax bi ma njëkk a jënd damaa ñaani woon déwénal am 100 francs dem jëndee ko xam nga loolu kon du tey waaw je me rappelle trop bien donc loolu nekkul tey après ma koy yaram mu jur ma dem jaayaat dem jënd bu dajale xaalis dem jënd ko ay ginaar en fait c'est une très longue histoire donc muy dem nag ba ma mën a jënd xar ndax je me rappelle xar bi ma njëkk a jënd sama papa laa doon jëndali xar tabaski fekk maa ngi yore 15000 dem daral jëndal ko xar ba pare fekk fu benn mbote waaye jaay ma ko 15000 ma teg ko ci kaw saret bi tegaale ci saret xaru sama papa andi ko temps yi maa ngi gën a nekk xale xaru yar naa ko ba tabaski jot ma jaayaat ko jëndaat ci beneen xar ak xar bu jigéen vous voyez bien donc noonu laa commencé sama bergerie ci ay xaru simple dem nag ba mbiri yàlla commencé am andi ay moyens ma jënd ci ay xaru laadum ba léegi vraiment alhamdulilah ñu ngi teg nañ suñu bergerie problème yi nag mooy boo tëddee doo nelaw ndax dëkk bi moom yaakaar naa ni sénégalais moom bu déggee pëf rek li muy jàpp ne sàcc ñëw waaw instant yi mooy suñu problème majeur xale yi jigéen yéen xale yi jigéen yi xam ngeen ci dara seen iPhone yi moom fi ngeen da ngeen koy dugal foo xam ne nii ngelaw sax du ko laal ndax sàcc yi sonal nañ ñu insécurité bi sonal nañ kuy génn moom da ngay instant yi moom da mën naa sax da ngay bind sa testament teg ndax wóorul nga ñibbisi ndax chaque jour nga dégg ko ñu agressé ray ko ci mbedd bi te c'est léegi dañ koy jàppee benn banalité te la vie est vraiment sacrée warul banal à ce point nit ki alalam da ciy sonn donc waruñu ko yombal noonu nga ñëw fekk koo xam ne nii dafa jël temps am yëpp carrière am yëpp li mu amoon yëpp jënd ko benn xar di ci koccal ba yàlla def moo yegg fenn fi ñu ñëw jël na ko fuuf yóbbu temps yi rek sama benn xarit yóbbul nañ ko plus de 25 xar te kii ko yóbbulul da nga dalay leer ne da koy rendi jaay ko bergerie jaay ko dibiterie yi du moins te xar yooyu noonu ça benn bu nekk c'est des millions vous voyez que ça fait trop mal fu métti da ngay dem nag benn instant doo sax amati amuuru def yenn yi ndax bu dee multi service yi dañuy fekk borom multi service seen biir place di leen agressé di leen rey nga yar ñu fekk la foofu jël ko yóbbu ko day dem balal benn instant aussi c'est insécurité moo doy waar insécurité li gën a gaaw bloqué développement ci dëkk mooy insécurité parce que day tax nit ñi découragé te bu nit ñi découragé rek ñëpp dañuy toog day dem ba nit ñi sax imaginer le temps nit ku waroon xëy 6 heures du matin léegi nit ñi ñemeetuñu génne seen kër yi 6 heures du matin 7 heures du matin léegi nit ñi balaa ñuy xëy day leer naññi kooku noonu bu nekkee fi muy xëy 8 heures la waroon commencé heure de travail am day wàññeeku ndax 9 heures lay commencé wala 10 heures bu ko waaj bëggee baax na bu ko bëggul mu seeti keneen ndax du mayee bakkanam donc sécurité mooy li nga xam ne ni mooy stabiliser dëkk ñi mën a liggéey ñi mën a def leneen loolu mooy premier problème bi suñu kii bi deuxième bi mooy chéraayu aliment de bétail bi l'aliment est trop cher franchement parce que saako yu daan jar 8000 léegi mu ngi jar 12500 13000 vraiment day cher ngooñ bi nga xam ne nii vraiment warul dépasser 3000 ngooñ bi boo demee ba mois de juin mois de juillet mois de août day jar 12000 loolu day xaw a métti ci koo xam ne nii vraiment dafa bëgg yor ay bête bu ko xont bëgg ko jaay loolu moo tax aussi tabaski bi muy cher ndax bu aliment bi cher rek il faut bétail bi day cher te ñëpp mënuñu ci jot donc pour loxo mën a dajee fépp bu ñu wàññi woon aliment de bétail bi rek ku nekk dina mën a yar ci ni nga ko yégee boo demee bay jaay aussi jaay ci ne mu gën a wàññeekoo bu ko defee ku nekk mën ci jot ki am 50000 am xar ki am 60000 am xar ki am 100000 am xar waaye léegi da ngay dem daral ba 150000 wala 200000 nga yore pour am mbote laa la wax boo xam ne nii boo ci lakkee doo togg añ en quelque sorte.
na solo bu baax a baax macha allah te li mu wax am na importance souligner na 2 points yi nga xam ne moom mooy la insécurité moom franchement je peux dire baaxul ci dara parce que day freiner lu bëri te aussi tamit aliments yi tamit bu chéré aussi dafay metti ci seen côté ba ñi koy jënd aussi dafay metti ci ñoom mais yaakaar naa ne ak suñu président bu bees bi dina saafara lu bëri Imam Moussa Mbaye man foofu lay ñëw ci suñu président bi nga xam ne macha allah xale la te Sénégal jox nañ ko bopp yow nga bokk ci responsable parti politique Pastef bu Kër Massar donc li mu bëggoon mooy tey nga expliquer ñu Pastef qu'est-ce que ça signifie réellement. waaw Pastef de du lenn lu question bi mooy njëkk laaj mooy entreprendre Pastef mooy gëm mbir kase jox ko li mu laaj yëpp ba jox ko loo xam ne laaju ko waaye yaa ko yéene loolu mooy Pastef moo tax Pastef am na commencement mais amul fin Pastef mooy la ñu fi bàyyi liggéey bii ngay def nii boo ci amuloon Pastef doo ci yegg si fii caméraman bi jàkkaarloog ñun li muy def nii Pastef moo tax mu yegg si fii donc aduna lépp Pastef la moo tax ce nom là c'est vraiment mythique parce que ñun lañ tàmmoon di dégg mooy ay PDS ay PS di tubaablu te fekk ñun am nañ moo yoo xam ne nii vraiment mooy suñu fierté te moo yooyu bokk na ci Pastef yaakaar naa ni ça définit la volonté ça définit l'abnégation ça définit le courage ça définit l'amour même ça définit tout ce qui est bon te fond yooyu yëpp mooy bu ñu ko boolee mooy defar réew donc loolu mooy Pastef. Franchement dëgg la am na importance parce que tu vois des gens ils disent Pastef moom mooy patriote africain du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité te loolu moom la souligner ne parce que loolu dafa am importance nit ki ak koo mënti doon ak liggéey boo mënti exercer boo amul éthique am na lu bëri amoon na danga koy gàllankoor ci sa biir réew fraternité aussi dafa nekk li nga xam ne am na importance ci ñun ñëpp léegi imam en tant que responsable parti politique Pastef bu Kër Massar nan ngeen dundee woon jamono yi passé ki nga xam ne moom moo nekkoon seen leader jafe-jafe ak métit yi ñu ko tegoon nan ngeen ko doon dundee. yaakaar rek lañ ko dundee ndax mbir moom boo ko tàmbalee commencé am ay jafe-jafe rek amal yaakaar naa ni kenn ëppul jafe-jafe weñ bi nga xam ne ni tëgg bi da koy teg forgeron bi di ko daaj pour génne ci benn bijou wala benn affaire waaw kenn ëppul jafe-jafe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ëppul jafe-jafe Isa ibn Maryam kenn ëppul jafe-jafe Moussa kenn ëppul jafe-jafe Serigne Touba kenn ëppul jafe-jafe Serigne Sidi Hadji Malick kenn ëppul jafe-jafe Mame Limamou Laye et ainsi de suite donc seen jafe-jafe yooyu ñoo tax tey ñu réussir li ñu réussir donc mbir moom kenn du la ko jox sur un plateau d'argent da nga koy fight maanaam da nga koy ñafe comme ni Martin Luther King comme ni ñoom Mohamed Ali comme ñooñu ni ñu ñafe ba l'intégrité de la race noire aux États-Unis comme ni Afrique du Sud Nelson Mandela li mu daj ci métit ba tey apartheid jeex fa donc lépp fight la donc mu nekk loo xam ne nii big problème yi ak jafe-jafe yi tàmbale lañ xam ne kon dina leer ndax nag au bout de chaque tunnel yàlla li muy wax xanaa kay di nga fa yegg wala doo fa yegg damay dégg ñu ne bukki bu xiifee day reetaan ndax day xam ne yàgg dina lekk waaye bu suuree rek commencé jooy ndax day xam ne xiif moo si topp donc jafe-jafe moom boo ko commencé rek reetaanal xamal ni léegi mu sotti ku amul jafe-jafe rek baaxul. D'accord léegi man côté fi may tëjee mooy en tant que responsable politique lan mooy seen projet en ce moment. projet Pastef lenn rek la mooy defar nit defar nekkinam
loolu kese defar nit ki defar nekkinam nit ki mooy la personne nekkinam mooy li mu soxla pour dund ñaar yooyu moo ñu fi bàyyi ndax nag àdduna ku dee sa àdduna tukki na donc fan yi ngi fi am doon nit fexeel ba ñu société bi nga nekk ñu def la nit jox la li nit war a am pour dund respect bi nit war a am ak considération bi nit war a am nga am ko projet Pastef pour muy gudd muy gàtt loolu mooy projet Pastef loolu nag bu ñu koy tënk mooy njàng mi fexe ba ñiy jàng li ñu moom di jàng li ñuy jëriñ di bañ a jàng li ñu imposé parce que nag ñu wax côté de Sénégal ñu bari ñu fiy jàng la ñuy jàng dañ ñu koo imposé mais la nga jàng yëpp xam nga ni amuluñu benn njëriñ donc jàng li nga xam ne nii moom lañ tànn pour jàng ko faj mi en deuxième chose en deuxième lieu mooy faj parce que nag ay nit ku leen dajale di nga lijjanti bu ñu feebaree yàlla bu feebar gaaw waaye nag mënta ñàkk tax dinañ teg lépp loo xam ne ni doomu aadama dina ko soxla pour bu tawatee ñu mën koo jël teg ko ci ay conditions yu normal faj ko mu xam ne nit a feebar ñu faj ko faj bu mucc ayib mun a wér dellu si njabootam te du ci fay dara wala boog même bu dee da ciy fay mu fay ci li nga xam ne ni loolu la mën waaye Sénégal li fi nekk mooy ku amul boo feebaree da ngay faatu loolu moo nekk Sénégal ñun ñëpp am nañ mbokk ku ñu jege wala xarit boo xam ne ni li ko ñàkkaloo bakkanam mooy manque d'assistance te li ko waral mooy néew doole loolu lañ bëgg mu jeex fi Sénégal boo xam ne nii li ñëpp bokk ñëpp jot ci comme niñ ko waxee loolu dafa tënk aduna li ñëpp bokk ñëpp jot ci yàlla buy taw du ne kii jullit la kii chrétien la kii juif la kii nangam xaar ma tawal ki ma neex ñëpp lay tawal loolu tey buy ñor du ne xaar ma ñoral toolu diw yàlla day xool comme que li ñëpp a ko bokk ñëpp jot ci bu 8 heures jotee wala 9 heures wala 10 heures boo génnee naaj bi ñëpp lay jàpp ndax ñëpp a ko bokk ñëpp a siy jot donc li ñëpp bokk bu si ñëpp jotee rek aduna day neex bu ko defee yàlla surtout xéewal bi mu ñu andil muy pétrole bi muy gaz bi ñu fexe ba fi nga xam ne nii fii la ko yàlla feeñal muy Sénégal ñun ñu bénéficié wu ci le maximum mais nag du ñu root suñu kër di tuur kër buur loolu musiba mënu koo weesu waaw dañuy root jëriñoo ku ci mën a jëriñu nag sa wërsëg la mais balaa ñoo laax jaay dañuy laax lekk balaa dara xew waaw yooyu mooy projet yi nga xam ne nii Pastef teg na ko bu ko defee nag bi ci gën a am solo te mu gën maa neex mooy l'autosuffisance parce que gaz manqué na ceeb manqué na diwlin manqué na soble manqué na yàpp manqué na ndox manqué na courant manqué na daf fiy jeex waaw autosuffisance lépp loo xam ne nii moom dañ ko doomu aadama da koo yittewoo dañ koy produire fii à grande quantité ak quantité suffisante ba koy maye wala di ko jaay dëkk yu ñu wër ndax ñoom soxla nañ ko waaye kenn dootu fi nekkati di jëggaani ay mbir yoo xam ne nii ñun fii la fekk baax wala fii la ëppee dañuy bàyyi li ñuy dundee di dundee li ñuy bañ dañuy yar li ñuy yàpp bu ñuy lekk di meew bu ñuy jëfandikoo ñu koy utiliser fii maanaam daal lépp loo xam ne ni doomu aadama soxla na ko pour dund dinañ def suñu kem kattan ba mu soqalee ko fii si biir Sénégal fii te nag à des prix vraiment yoo xam ne ni képp ku nekk mën see jot ndax discrimination bi métti na te da ngay gis Sénégal ñoo xam ne ni ceeb bi ñuy lekk dañ naan la ceebu fas la ils sont obligés ndax amuñu ceeb boole te pourtant boo demee kër gi mu taxalool ceeb ba gën a kawe la ñuy lekk te pourtant ñoom ñaar ñëpp bu ñu feebaree état moo leen war a faj donc dinañ fexe ba ku nekk di am alimentation de qualité am système médical de qualité am système éducatif de qualité am ñu koy waxee saxati électricité de qualité tout sera en qualité et en quantité incha allah. macha allah je peux dire que kàddu yi am na solo bu baax a baax temps bi nag moom moo ñu xoj damay bàyyi imam mu joxe dernier mot ak ban conseil la mën a jox en tant que ñi nga xam ne ñoom ñooy jeune ban conseil daal la mën a sànni ci ñoom imam. waaw alhamdulilah balaa may répondre foofu rek xam naa damay souhaiter suñu président bu bees bi
yal na yàlla may ko kattan bu mu attane yen bi ndax yen bi moom mënul oyof yal na yàlla woyofal yen bi moom mënta nekk ndax Sénégal li ñuy xaar dafa bari yal nañ yàlla may kattan kay bu ñu woyofalee bu ñu attane yen bi yàlla may ko xolu muñ ndax sénégalais aussi ku jafee liggéeyal la ndax amul ñu ci bari amuñu patience te aduna lépp patience la lépp mënta sotti tey am soxna tey am doom tey mënta nekk au moins di nga toog xanaa benn 1 an wala 9 mois donc il faut ñu may ko ce temps de gestation là ñu may ko donc mais dañuy bëgg léegi tey ñaari weer ñetti weer président bi def fi dara nangam te ñun ñëpp xam nañu Sénégal dañ ko fekk ci ay difficultés nañ ko tendre la main ku julli ñaanal ko ñaanal ñi ko wër ñaanal waa Sénégal yëpp te di invité ñëpp nag ci suñu parti bi muy parti Pastef na si ñëpp ñëw xam ne suñu nag bul jàpp ne kenn na ko moom ndax wax dëgg yàlla Sénégal la te mbooloo mooy doole ñu ngi woo képp kuy sénégalais nga ñëw teg ñu loxo bu ko defee mu gën a yomb train bi tegu ci raay yi dox li mu war a dox yóbbu ñu mu war a yóbbu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbiru xale yi aussi ñuy wax xale yi ñu gën a góorgóorlu yaakaar am na yàlla bu yàlla tas yaakaar loolu rek laa leen mën a wax nañu góorgóorlu te xam ne yaakaar am na te yàlla bu yàlla tas yaakaar. macha allah kàddu yi rafet na trop Imam Moussa Maye donc di am mbégte ak contenté dalal ci sama émission bi nga xam ne moom mooy Tuktu-Mi je peux dire que kàddu yi am na solo bu baax a baax parce que ni nga ko waxee sànq nee nga nit mënoo koo fal en 2 mois mu réaliser li nga bëgg te dëgg la parce que Sénégal dañ koo bàyyi ci anam bi nga xam dafa metti donc nit ki pour que mu mën a liggéey il faut que ngeen may ko temps ngeen jàppale ko soutenir ko ba li mu bëgg incha allah mu réaliser ko parce que moom day def ci côté ñu ni tamit population bi bu ñu toog ne lépp président moo ko war a def parce que moom bu defee benn ñu ni tamit nañu booloo jàppale ko dimbali ko bu ko defee amaana yéen bi dis na mais moo gën a oyof te yàlla na ko yàlla def di am mbégte contenté aussi di remercier suñu ñaari sponsor yi nga xam moom mooy ISMI Institut supérieur de management et d'informatique duñu fàtte waa EITS équipement informatique et téléservice bu ngeen fàtte aussi suñu numéro commercial yi nga xam mooy 75 750 48 73 maa ngi remercier équipe bu technique bu Média Plus 221 di leen remercier bu baax a baax kàddu yi nag bu jubee amaana je peux dire ci ñun la mais tamit bu fekkee am na dëng-dëng ngeen xam ni xel moo matul te wax dafa metti aussi bu ko defee nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen invité ci seen biir émission Tuktu-Mi merci beaucoup. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.